un premier ministre boo xam ne finalement moom mooy le plus grand bouclier du président de la République. tey jii soo xoolee Sénégal ni muy doxee les critiques les plus acerbes kenn du ko jëmale ci Bassirou Diomaye Faye ci premier ministre am Ousmane Sonko lañ koy jëmale. ma jàpp ne loolu c'est une excellente chose. Pourquoi? Parce que depuis toujours dañuy wax ne way premier ministre fusible président de la République la moom moo ko war a protéger mais mosuñu am un premier ministre boo xam ne dëgg day protéger le président de la République. damay wax ne d'ailleurs Ousmane Sonko li muy subir ci attaque premier ministre yi ko mës a subir ci Sénégal jàpp naa ne daanaka Idrissa Seck rek la et que Idrissa Seck sax à l'époque c'est son propre camp le PDS ñoom ñoo ko doon attaqué mais depuis que Ousmane Sonko dirige le gouvernement boo seetloo wala boog c'est très rare su ma sañee sax ne amul gisoo ay attaques yu ñuy jëmale directement ci président de la République. ma jàpp ne loolu lu am solo la parce que un président de la République a besoin d'être protégé. mais leneen li nga xam ne daf cee am solo parce que on parle très souvent de Ousmane Sonko mais du ñu wax dëgg Bassirou Diomaye Faye li nga xam ne posture président de la République bi mu yore te ma jàpp ne c'est absolument intéressant ñi nga xam dañuy def science politique ñu koy interroger di ko analyser di ko décrypter. li ma bëgg a wax mooy su fekkoon ne dafa choisir moom Bassirou Diomaye Faye nekk un super président qui remplit tout l'espace su boobaa moom ak Ousmane Sonko seeni tànk dina dëggante xaw ma nu ñu ko war a waxee ci wolof bu leer mais en tout cas ils vont se marcher dessus. mais da nga gis benn président de la République bu ñu tuddee Bassirou Diomaye Faye boo xam ne dafa jël hauteur ci mission bi nga xam ne moom lañ ko dénk en même temps il se met en retrait et loolu li ko mën a maye wala boog li ko maye mooy intelligence su président de la République bi ñu yore.